walam def ko ci ma seere la loolu ci kanamam ah mun nag si ñëpp ñu de mën a tunoo wax jeex nañu ci yéen tap te ci yéen nañu jeex tap njaboot gaa ngi noonu doom yaa ngi noonu soxna yaa ngi noonu set yaa ngi noonu mag yaa ngi noonu rak yaa ngi noonu penc mii nga taxaw lépp a ngi ci sa loxo nangu ci sa man Cheikh Bintou Fall loola it dañuy doxee ndigal dañu xaar suñu mag ndax ba may ñëw kii mooy suñu taaw bañ ko waxee dene bi manuma wax dara ci bàyyi sa nuyu man it déedéet bu yàq man it ba ma wooyee dama ko ne manuma wax dara gisuma saali ba ñu ñëwee teew kër ba de Joob ma fekk ko mu toog ma ne donc Matar ñëwul loo wax noonu donc Matar ñëwul mooy sunu mag ñun ñëpp donc Matar ñëwul nag loo wax noonu mu ne xëy na yéeg tey nee ñu daal ñu dem ci seen Cheikh ma leen ayca fekk jiiri laaj nañ ko mu ne mënuma wax ngeen wax kon Sëñ bi Faal léppam ci seen loxo sara ci Sëñ Saaliw jiite nañu fii sama astafurla sama Sëñ Saaliw jiite nañu fii korité bi mu ñëwee imam daa arrière jox ko mu jiite nu fii suñu jàkka ji bésu korité am na ak moom ak suñu Ousmane Diom sëñ bi boole na moom ba sëñ Modou Aminta wàcce ak liggéey ñu dem kër muy siyaare di joxe ay leeta bi mu ñëwee mu ne ma xanaa Baay Ousmane mi sa xarit la mu ne waaw sama xarit la sama baay mu ne ma an ngeen a seetu Sëñ Abdullah an ngeen a seetu Sëñ Abdoulaye Fall Ndar wallahi billahi Sëñ Saaliw moom wax di ci la mu jóg sama bopp mu ne Fall waaw ñu sakku ci yow ñaan rek ku toll kon sëñ bi suñu yëpp am ci seen i loxo jërëjëf وعليكم جميع إخوة المسلمين والمسلمات والمريدين والمريدات والباطلين والباطلات وأهنيكم بأكمل أحسن التحية وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بوكي جلدي بوكي تاربي بوك بوكس من الشيخ أحمد بامبا خادم الرسول مام شيخ ريان فال مفتاح الطريق والنور ونقول الشيخ جيل وهرك أكبر أذن sant moom mënut a weesu sant ndax dañuy ku nay du cant ku rëy du cant ku ñaan du cant cant fekk nu du yàq te doog rek du cant te gis nañ pas-pas bi ak taxawaay bi ak benno bi ittihaad bi fekk nañ ko ndax mu fekk woon ak benno ak booloo lii du mën a nekk kon dañuy ñëw rek dem waaye wa'tasimu bi hablillahi jamii'an gi alxuraan di wax laa tafarraqu gis nañ ko fi moo tax lu am solo ngeen def ndax yàlla suñu boobu waaye jamaa warama nga def fu mbooloo daje rek benn naa ko wàcc sama yërmande kon loolu ñu ngi leen di sant Baye Assane surtout dëkk bi di sant surtout jëwri ni sëriñ bi di sant mbokki taalibe yi leen di soññaat bu baax day wax suñu mbéy moom mi moom day sëñ bi moom bi jàng nii rek sànq sama xol dafa doy tax ma fàttali sëriñ bi ndax da koy dund moom loolu ma xam la daal moom ñu leen koy dénkaat bu baax rek di ñaan nit bi nga xam ne si moo tax ñuy def di daje di sant tund wi suñ borom wàcce fi barke Sëriñ Tuubaa ndax kat li nga xam ne si mooy xew-xew jamono
saa su ne muy Hizbullahi Sudan yëpp sëriñ bi ñëwoon it mu leen a passé lii ndax di taxawaay am solo la ndax li moo fi des ci liggéey dajay sant sëriñ bi wane mbégte mi loolu tam moo fi nekk jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaye nekk mu talal jàpp ñaar ñii parce que am na ñu war a liggéeyal Sëñ Tuubaa te ci suñu ñàkk lañ koy gën a ñun ku bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa bi nga ñëw bokk ci kuréel yi ndax màggal yi am na li ñu ciy def ak kii ñuy dem ba ci suñ bi mu ñuy woo fii bi ñu demee siyaar fekk ko jàpp Kër Massar fekk ko Kër Massar jaxaay suñ ñetti loxo yi la boole dañu suñ bàyyi dafa am na ma suñ si li Muxtaar jox Kër Mar moom bi moo tax fu ma boo ba léegi nag fu ma dem ci ajam laaj na ci addiya dama wax nag dañ maa wax rek damaa fekke laay wax fu ma dem sëñ bi ñii wax ko mu nekk addiya bu ngeen laaj teg leen ko loxo sëñ Baay dinaa ci jot kanam seen jiili ñu bari nag fekke woon nañ ko Baay Faal bi nag du ci colu ak am njaañ wala mbokki banta nañuy jeex suñu ñàkk suñu ko ñu joxatee digal ci liggéey dañu gëne suñu ñàkk di ko fa yóbbu loolu daal laa leen di ñaan te boobu ba léegi nag suñu Baay mu ciy def lu mu ci man ak seen Baay ak jawriñ Abdoulahi Ndour ak ñi ko àndal yépp ñi may wax xel yaa ngi nii fu ñu mën di daje bu dee tey na si dañ ko fa dajale te suñu Baay dina ci jot ba mu yóbboo lii korité gi am na nekkaat ci kees bi soobu yàlla si incha allah suñ bi na ci jot loolu rek laay sàkku nag ngeen ñaanal ñu nag mën nañ ci am ndam sax waaye def suñu yéene loolu rek laay sàkku man loolu laa leen di ñaan ndax si mbir mooy wax suñu kanam ñun ñii toog kon nag ngeen dimbale ma ci lillahi wa rasuli dama koy ñaan mbokk taalibe lu ci waay man rek na ma ci dimbale rek war ci suñ tuwaa waaw sëñ bi nag comme joxe na damay ñaan rek yéen mbokk taalibe ngeen génnewaat seen ñaax indiwaat ko fii ndax ñu ñoo war a jox sëñ bi ñu joxaat pour ñu yóbbu ko ci liggéey ba kon nag moom dama leen di ñaan rek lillahi wa rasuli bari ci sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar loolu laa leen di ñaan waaw maa ngi jégalu baax nag kat yi ma yëkkati sama kanam ak débat yi bari ci sëñ Bamba tuub naa ko billahi wallahi tuub naa ko waaw daamante ñàkk nag waaw ñu ngi jégalu baax a baax waaw bisimilah billahi maa ngi jégalu baax yal na ngeen fi yàgg te weer waaw yal na fi yàgg te weer yàgg ñu jiite suñ ci yal na fi yàgg te weer seen yéen ci suñ Tuubaa gis nañ ko Seydou Ibrahima ñu ñëw ci daroo waaw di siyaar baax suñu imam di suñu kilifa ñun ñëpp ak suñu Bamba jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw sëñ Abdou nee na mu ngi siyaar imam bi bu baax a baax waaw jërëjëf ne sant na bu baax a baax waaw ñu ne ñu def ñaan talal leen loxo ñu naan amiin bu waay nag na ne amiin talal loxo amiin amiin